bu ñu demee nag ba cim réew bu ñu demee ba nit jàmmarloog système ñu dem ba mënaluñu ko dara ci wër nañu fu ne pour ut dossier bu ñu ko yóbboo ndungu siin barki Dembo Ndiaye la Aly Ngouille Ndiaye convoqué benn homme d'affaires naan ko dama bëgg nga wax ni immeuble bi Sonko moo ko moom waa ji ne ko duma ko wax parce que moomu ko donc bu ñu demee ba fu ne jaar nañ fa mënuñu gis dara ñu dellu toppaat say tànk ci yeneen anam dugg ci vie privée ak leneen gisuñu dara ñu ne léegi nañu fexe ba dugg ci li nga xam ne Sénégal musu koo xam mooy waasoo ak gëm-gëm Sénégal musul xam loolu mi ngi doog a bees ci Sénégal à ma connaissance tey rek la ñu commencé dégg ñu naan ethnie wala conviction religieuse nañu fàttaliku ni Senghor bu muy jiite Sénégal ñoom sëñ Fallou doon ko jàppale bokkuñu sax diine waxuma laa ñu naan est-ce que ñoo bokk ay tarixa kon Cheikh maa ngi lay gërëm ci question bi mais li may dellu rek mooy samay conviction personnelle kenn tudd ma ci franc-maçon te yàlla xam na ni boo dindi woon franc-maçon ci système bi dara dootu fi des kenn tudd ma ci li may bañ a tudd te ñu bëri ci kenn musul ne Ousmane Sonko sàcc na fukki dërëm te ma nekkoon ci position boo xam ne mënoon naa jël ay milliards samay moroom a nga ci nekk di politique ci faneen waaye gis ngeen ni ay milliards la ñu yor kon loolu mooy li war a yitteel sénégalais yi la ca des nag mooy maa ngi sant yàlla ndax fépp laa bokk bu ma demee Touba day mel ni sama kër laa ne ñu yaatal ma fa teral ma berde ma bu ma demee Tivaouane même chose barki de bi ma demee seeti sëñ Maodo daf ma gis rek laxasuma ne ma sama doom jaa ngi nii maa la bëggal sama xol te gisee gu ñu woon kon soo liiree parti bi ma développé ci lool di nga xam ni man maay le prototype abouti et parfait du Sénégalais fépp laa bokk. nga ne ci ñaareel question bi nga ne ci ñaareelu laaj bi lan lay dundee ma xamal la ci gàtt ni Cheikh Yérim tey jii may wax ak yow man agréé nañ ma expert fiscal gis nga sama premier dossier bi ma am ci en tant que expert fiscal la ma ca for moo ëpp li ma doon gagné ci 6 mois impôt et domaine dama am sama cabinet expertise fiscale di liggéey aw ma ci ay milliards nag amaguma ko ci ndax bi ma installé léegi yàggut mais maa ngi sant yàlla te su ma xamoon teel koo def sax su ma xamoon bi ma defee 10 ans impôt et domaine laay dem sama yoon kon man bëri na lu may def man du ma yaafus ñàkk rek laa mus a xam dañ ma teel a yar ci liggéey jàngal ma liggéey kon gis nga salaire mooy lu gën a tuuti man à la limite léegi jàpp naa ni fonction publique daf ma doon bloqué parce que nit boo amee potentiel am détermination am envie toog ci bureau suba ba ngoon nga fayeeku dalay bloqué ñi koy def nag am nañu mérite waaye tey maa ngi def activité yu bëri maa ngi def ay conférence maa ngi animé ay séminaire li may def dafa bëri demande bi sax mënuma koo gérer te maa ngi sant yàlla maa ngi maa ngi yor sama njaboot ci loolu la tax nag biñ ma falee député ma ne salaire bi xaaj naa ko ñett lii jox naa ko pouponnière de Kaolack lii jox naa ko les femmes transformatrices de Casamance parce que yéeg-yéeg la woon foofu yëpp dama faa jaar gis liggéey bi gis coono gi te man awma ay milliards yu ma leen jox yéene laa am ak gis-gis ak programme ak suma askan bi wóoloo ba fal ma en attendant ñuy egg foofu nag sama yéene rek laa mun a am le tuuti li ma am ma ne naa ko séddoog ñoom réglé wul lu bëri ci ñoom mais dem ubbi sama compte ñu fay virer salaire bi ma signé virement permanent pour que weer wu ne
bu assemblée viré nañ leen viré lañ leen war a jox mu am lu mu leen jëriñ loolu rek la woon. dafa baax ñuy génne archives yi ci nga xam ne nekkoon na Ousmane Yérim Seck lu mu posé woon Ousmane Sonko ak livre bi nga xam ne moom la bind muy livre boo xam si day ñëw pour tilimal nekkul lu baax waaw kon yéen Sénégal yi am mbir pour nga xam ko tamit il faut que nga dem xooli ko waaw ku neex nga dem xooli ko waaye tamit ay wax ji bu ko ci gëm gaa yi loolu laa di ñaan xam ne 2024 suñu waay ku sell gaa yi marhaban gaa yi may leen ko ay kër waay bégee